salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk imam Sëriñ Fallou Seck ci kër Ndiaye Lo mu ne ñu di leen ziyaara di leen baalu àq ñaan Allah taala boole ñu jéggal ñu bëggoon nañ laaj bu nañ teg mbokki taalibe yi ñu jëm ci sàng ab néew boo ko sàngee ba noppi nan nga koy sàngee njëkkoon nañ def benn vidéo boo xam ne dafa jëmoon ci sang ab néew bi nag sang mooy kenn ñëre lañ koy solal sang ab néew nag sunna la ñun saa nee na li ca gën nag mooy maanaam mooy tissu bu weex moo ca gën moom lañ ci taamu sang ab néew nag buñ ko sangee ba noppi ba tëral ko dañuy xayma natt ñaata moo ko jot ci ay meetar ci perkaal wala malikaal wala beneen morceau bu nit ki am rek muy morceau bu weex natt ko waaye di nga xool ne juróom-ñaari meetar perkaal loolu mën naa bañ a mat néew bi kon nañ koy natt buñ ko nattee ba noppi nag moom néew boobu day wax ne ñi sang am néew di toolee noonu lay sang am néew di toolee mooy mu doon ñetti morceau wala juróomi morceau wala juróom-ñaari morceau am na mbokk yi def ñetti morceau ñu tàmbale ci loolu ñetti morceau yi mooy boo jëlee perkaal bi danga koy boole ñaari laf yi bu dee mag laa wax nga ñëw ko ci digg bi génne ci waxane ca kaw nga ñëw ko ci digg bi mu doon lu gudd mën a yaatu moom ngay lal moom morceau boobu boo ko lalee ba noppi nga lalaat benn morceau boo xam ne danga koy maanaam jàllawle bii bu nekkee jóge ci kaw jëm ci suuf beneen bi day jóge ci wet gi ndeyjoor jëm càmmooñ mooy nga jàllawle ko mooy nga galan ko waaw su ko defee nga lalaat beneen morceau noonu muy ñaari morceau yi nag muy benn morceau bi day doon tubay nga def ko ci diggante jumbax bi ak oom bi ci nga koy laxas ba mu ñëw nga jëlaat beneen bi maam nga def ko noonu ba nga xam ne kon daal dinay tal su talee nag beneen morceau bu njëkk bi nga xam ne moom nga jiitaloon muy ñaari morceau yi nga boole woon te muy morceau mag bi moom ngay fexe nag muur ko ba mu daj diggante ci kaw ak ci suuf nga muur ko ba mu daj wet yeeg lépp muur ko ba nga xam ne nag def na ñaari cat yi nga daal di takk ñaari cat yi soo ko defee noonu boo noppi nag nga takk nag wut ay morceau juróom-ñaari morceau yoo xam ne moom nga koy takkee su ko defee buñ ko dugalee ci xëbru bi moom dañ koy tekkiwaat kon lii mooy defin wu njëkk bi waaye defin yi nga xam ne nag moom lañ gën a miin fii ci Sénégal ci jàng ko ci téere madhab imam Malik ci biir yoo xam ne juróom morceau lay doon bu dee góor wala juróom-ñaari morceau bu dee jigéen waaye alaa kulli xaal ku bëgg a xam daal ni ñuy sàngee am néew ci gën a bëri da ngay def li tubaab mooy par ordre de proportion du plus grand au plus petit mooy morceau bu mag bi nga xam ne mooy mujj moom ngay njëkk a lal boo noppee nga lal maanaam daggal nga ko simis mooy mbubb moo xam ne moom nga koy solal nga lal morceau boobee nga xam ne da nga koy lal morceau boobee bu noppee ci loolu beneen morceau bi nga xam ne moo nara doon maanaam tubay bu dee caay nga koy defal ndax caay nga koy defal nga lalaat morceau boobee bu toppit nga defal ko beneen morceau goo xam ne moo laat ci kaw caay mu doon tubay ju ndaw nga xam ne genre ngembalee doon nga lalaat ko xam ne ko gis nga ne loolu mooy ñeenti morceau yi nga daggaat nag geneen morceau goo xam ne nag mooy doon nag li nga koy wax kaala wala mbaxane bu ne nag nga koo dagg ñëw ko mu nekk genre capuchon loolu mooy morceau yi nga xam ne mooy su ko defee nag bi nga bootee néew bi nag ci kaw fi nga ko doon sangee nga xam ne kon su boobaa da nga koy solal nag da ngay jàng tàmbalee solal ko tuba ju ndaw ji nga xam ne boo cat yi ci boppam day am ay buum nga takk ko
doon ngem bu di topp nga defal solaat ko tubéy ju mag ji mu doon caaya ci moom su ko defee nga daal di koy solal maanaam simis bi nga xam ne moo ko def mooy simis bi nag da ngaa daggoon baat bi ba fa am fu bopp bi mën a dugg rek loolu mooy simis bi ba ci topp nag mooy ñeenteel bi mooy gis nga ne mooy nag morso bu mag bi nga xam ne da nga koo nattoon ci moom morso bu gudd boobu nga nattoon ci moom morso boobu nag moom nga koy muuree nag ba mu daj kap wetu ndeyjoor wetu càmmooñ nga xam ne loolu mooy des kon bopp bi mooy des nag nga daal di jël kaala ga nag daal di muur bopp bi nag def ko kaala daal di koy muur loolu nga koy defal muy kaala gi su ko defee nag nga daal di koy muuraat nag loolu moom muur ko daal di takk weñ yi daal di juróom-ñaari morceau yoo xam ne moom ngay sërxal daal koy takk daal ko koy takkee. bu dee jigéen nag juróom-ñaari morceau lay doon da ngay natt guddaayu néew bi na mu toll bu dee mag natt ab yaatuwaayam li ci gën a bëri mooy da ngay boole perkaal bi ñëw ko ci digg bi rombal ko tuuti su ko defee da koy rombal tuuti mooy bu dokkoon tey 1m90 la da ngay natt 2 mètres su ko defee guddaay boobu mooy doon malaan mu njëkk mi nga laalaat beneen malaan muy ñaareel malaan nga laalaat nag mooy utal ko maanaam chemise wala nga ne grand boobu mooy da ngay dagg ci baat bi rek loo xam ne bopp bi dana mën a dugg bu dee jigéen nag mën naa ñëw ba ci mbubb moomee bu ci topp nga utal ko maanaam beneen sër yaa ngi ci ñeenteelu sër bu gën a yam bu waxoon ne moom ba ci doon ba noppee nga utaat beneen sër boo xam ne sër bu yam la kon muy soo ko xoolee muy doon ñetti sër day doon waxoon naa ne nag utal càngaay néew nag di koy yombal mooy nga tàmbalee ci bi gën a mag jëm ci bi gën a ndaw nga bëree jigéen dangaa laloon ñaari morceau yu mag yi bu ci noppee nga lal grand boub bi noppee nga lal beneen sër bu ndaw lalaat beneen sër bu ndaw lalaat beneen sër bu ndaw muy juróom benn sër ak kaala wala mbaxane bi nga xam ne moom nga utal soxna si kaala gi nga koy utal loolu moo koy def juróom-ñaareel ndax jigéen ni mu bindoo moo tax ñu bëgg dala def ko malaan moo xam ne càngaay loo xam ne day am sutura to day moo tax loolooy waral mu daal di dëll sopp nañ nag balaa ngaa def càngaay am néew cër yi muy jaamoo yàlla muy wóom yi ak cat tànk yi ak jëb yi ak loxo yi yëpp nga tooyal ko ba mu tooy ak lekk lañ sopp nañ ni ne fi ñuy sangee néew lu ñu ko fay sàngee foofu ñu def fa lekk ko rek ndax malaaka yërmande yi nga xam ne dañ fay teew lii lañ doon indi di ko séddoog yéen ci jëm ci wàllu sàngaayal néew ñu ngi ñaan suñu Boroom taala lépp luñ ci am ci tiyaaba yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp suñu borom yéexañu ko nag te jégal way jiwt yi lu ci ku ko dégg audio bi rek na ma ñaanal suñu borom jégal mbokk jullit subhaanaka wa salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh.